boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. وهب لنا مكارم الأخلاق مع تحابب بلا شقاق وهب لنا المكارم الأخلاق مع تحابب بلا شقاق واجعل صغيرنا يواخر الكبير واجعل كبيرنا يحن للصغير واجعل قلوبنا على تودد بلا تناسع ولا تحسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بالعافية تكون في دارين خير عافية واحمي وحد وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام بجاه خير من شفى الأمراض وواهب المرغوب والأغراض محمد طبيبنا الحمام المبري الأمراض والأسقام وسليا عليه ثم سلما وآله مع أصحاب الكرماء ما أفلح المسؤول بالدعاء وعوفي المريض باستشفاء وللنازم عيدا زاد الله شفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء ودم عليه في المساء والصباح وأخلصا تنال شفاء وفلاح باسم ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaw mbokk yi bu ngeen déggee kàddu yooyu ngeen xam ni bés bu mag bu am solo moo dellusiwaat muy bisu sant sëñ Fallou sant sëñ Abdou Karim Mbacké waa daayira Touba Makarim Caaroy Géej nga xam ni soxna Bintu Jaxate mooy jëwriñ ji ak ku ñuy wax Mamadou Diop moo tax ñu def avant premier bi di ko yëgal mbooleem jullit yëpp rawatina mbokku taaliba yi di sant sëñ Abdou Karim nag bu baax a baax a baax a baax ndax bis bi kat loolu la wund ndax mooy suñu sëñ Fallou ñu ngi ci woo jullit yëpp xam naa kàddu yi ci des ñi nga xam ni ñoo ko war a jël dinañ ñëw ci kanam. aouzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla juddu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallou di ko ñaan suñu borom yàgg fi loolu te wér. ñu ngi tàmbali suñuy ziar si ki nga xam ni moo fi nekk di sëñ Tuubaa muy sëñ Muntaxa
di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem kilifa diine yëpp di ziar bu baax a baax a baax ki nga xam ni moo ko fi nekkal fii si Caaroy Géej muy imam Baye Abdou Cissé ak mboolem mag ñi nekk si ginnaaw yëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ziar bu baax di leen ndokkeel di ziar tamit bu baax a baax ki nga xam ne moom suñu borom dogal mu doon meeru dëkk bi muy monsieur le maire Ndiaga Niang ñu ngi koy ziar tamit di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di ziar mboolem imam yi nekk si biir dëkk bi yëpp di Caaroy Géej waaye di ziar mboolem chef de quartier yi nekk si biir dëkk bi yëpp di ziar bu baax a baax tamit soxna si nga xam ne moo jiite fédération bi nga xam ne mooy wàllu soxna yi nekk si Caaroy Géej yëpp muy soxna Ajaratu Nogay Amar di ko ziar bu baax moom it tamit di ko woo si bis bi ak mboolem soxna yi nga xam ñoo aju ci ginnaaw yëpp waaye tamit di woo ki nga xam ne mooy soxna Aram Ñang mi nga xam ne tamit moom moo jiite fédération Maam Jaara fii si Caaroy Géej woote bi nag dara waralu ko lu dul sant ki nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg muy sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu muy ki nga xam ni mooy borom makaarimal axlaax sëriñ bi nag musta sumbal ay waajuram lu tuuti musta sumbal it ay kilifaam lu tuuti moo tax incha allah daayira bi nga xam ne mooy makaarimal axlaax bu Caaroy Géej fas yéene amal bis boo xam ne dañ ko si sant muy le 31 décembre incha allahu fii si Caaroy Géej ci kër Sëñ Tuubaa gi ñu ngi si mboolem koo xam ni yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi si woo it képp koo xam ne soppeem nga waaye ñu ngi si woo dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk si Caaroy Géej yëpp si bis boobu nga xam ne dañ siy sant Sëñ Abdul Karim di si woo tamit ki nga xam ni suñu borom dogal na mu jiite fédération Makaarim Axlaaq bi yëpp muy sëñ Mamadou Seck di ko ziar tamit di ko jox wàccuwaayam bu baax waaye tamit di woo ki nga xam ne mooy suñu jëwrin di Serigne Touba Sène ak mboolem mag ñi nga xam ne nekk nañ ci ginnaaw yëpp ak waa fédération bi yëpp ndax ren fas yéeneen koo ànd ak waa fédération bi incha allah kon ñu ngi koy yëgal ñëpp di si woo képp koo xam ne rek diina ñor na la tey bis boobu incha allah fas yéeneen see sant sëriñ bi buñ ko di ko dalee si takkusaan incha allah ba guddi gi sori lool. na xëyee si suba gi bëgg na noo jiital ay kaamil alxuraan ak ay durus si lim ci ay xasida bu nu demee ba wàllu xewlu tamit bëgg na incha allah bu nu jullee tisbaar daal di def yi fi njaayee ni bu noppee wéyal animation bi li nga xam ne nag mooy 17h fas yéene incha allah def mise en place bi négaan ñi nga xam ne ñoom ñooy waa fédération Makaarim Axlaaq bi yëpp si réew mi ak bitim réew yëpp ñu ànd kook ñoom incha allah ginnaaw ba loolu bu jàllee tamit incha allah bëgg nañ ki jàng xasida yi tàmbali bëgg nañ ko tàmbalee ak kuréel yi waaye tamit bëgg nañ ku mel ni Serigne Makhari Sène tamit barkeelu si incha allah kon bu jullee timis tamit bëgg nañ cérémonie officielle bi daal di jàll. bu cérémonie bi jàllee bëgg nañoo tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan wi ndax bis bu toll noonu war nañ see waxtaan kii njëkk a waxtaan nag mooy Serigne Saliou Samb mu Sëñ Abdul Karim incha allah bëgg nañ mu waxtaan si thème boo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall lay doon ak dundam ak jaar-jaaram yëpp incha allah bu nu wéyee si loolu tamit bëgg nañ incha allah ñu naan Masata Touba Kane dëkk fii si dëkk bi tamit di taalibi sëriñ bi bëgg nañ tamit ak groupe bi mu àndal yëpp ñu yëkkati ay xasida bu jàllee tamit bëgg nañ tamit waxtaan ci li nga xam ne mooy Makaarimul Axlaaq Makaarimul Axlaaq nag dafa yaatu ren nag ñu jël thème bi nga xam ne mooy muñ incha allah moom lañ bëgg a waxtaane ki ko war a waxtaane mooy sëñ Saalibu Touré ak sëriñ Ndongo Mbuub mi nga xam ne moo nekk Lamfal FM incha allah ñoom ñaar ñoo war a seq loolu nga xam ne thème boobu mooy muñ kon buñ jàllee si loolu tamit bëgg nañ ki nga xam ne mooy sëñ Malick Seck mi daaneel kàddoom léegi ak mboolem groupe am bi yëpp fas yéene incha allah yëkkati ay xasida bu loolu jàllee tamit bëgg nañ maanaam jàng yi ñi nga xam ne ay jàng rajas la ñuy def ku si mel ni Serigne Ndiogu Diop Serigne Balla Akassa Serigne Abdoulaat ak ki nga xam mooy Serigne Mbaye Marahib ñoom bëgg nañ incha allah ñu yëkkati seen kàddu bu loolu jàllee tamit bëgg nañ koo tëjee incha allah suy zikrullah ànd ko Serigne Moustapha ak Bilal incha allah di ñaanal tamit ci bis boobu ki nga xam ne moom moo jiite woon soxna yëpp muy soxna Ajaratu Maam Xëri Jaañ suñu borom dolli ay leeram bu baax a baax lépp loo xam ne tamit jàng nañ ko fi si xasida ak alxuraan yëpp suñu borom jox ko si yool bi incha allah kon ñu ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin barke borom Tuubaa
ahousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammadil mbakin mbokki julliti mbokki taalibe yi ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di nuyu ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne Nour Darayni TV di leen wax ni nag tey boo leen gisee daje bi xam ne xew-xew bu rëy am na xew-xew ban la waa daayira Makarimal Akhlaq Touba Thiaroye Géej ñoo ko xewle mooy lan cant sëñ Abdou Karim le 31 décembre incha allah fii ci kër sëñ Touba gi ñu ngi toog ak nag suñu ñaari jëwriñ soxna Aïssa Thiam ak soxna Tane Bintu duñu bàyyi kon nag duñu def lu dul jël kàddu yi jébbal leen ko rek jébbal ko suñu yaay soxna Aïssa Thiam bisimilah soxna si. bismillahi rahmaani rahim asubillahi min seytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim biñ sante yàlla julli ci yonent bu tedd di sant sëriñ Touba ak waa këram di sant sëñ Fallu ak waa këram di sant sëñ Cheikh Jëmbu Fall ak waa këram bu ngeen gisee ñu yëkkati kàddu yi nag dañ cee am ndigal li nag mu ngi jóge ci sëñ Muntaxa ci ndigalam wàcc ci sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallu wàcc ci sëñ Cheikh Jëmbu Fall mu maam Cheikh Rayma Fall ñun bi ñu yëkkatee kàddu yi nag fas yéene def cant gi nu fas yéene def saa su ne di ko def ci ndigal soxna Bintu Jaxate jëwriñ sëñ Abdou Karim Mbàkke mu jox nu ci ndigal ñu fas ko yéene taxaw ci Thiaroye sunu meer Touba Thiaroye ànd koog jëwriñ Mamadou Diop ak waa daayira bi ci ak ndigalal sëñ Abdou Cissé mu fi taxawal sëriñ Touba kon nag soxna Bintu Jaxate jëwriñ Mamadou Diop ak góor yàlla ñu àndal cant gi nag digal lañ ci am ci sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu borom Makarimal Akhlaq moo nu jox ndigal jox nu bés jox nu waxtu ba ñu koy taxawal saa su ne ànd kook soxna yi ñi ngi nii ci ginnaaw toog yaay faal yaa ngi ci wet gi toog góor yàlla yaa ngi ci kanam matakas nag sëkk nag ñuy ñaan ci yàlla nag bis bi yàlla na ci yàlla ñu tegu sëñ Fallu teg loxoom waaw ñu koy taxawee nag saa su ne di ci taxawal di ko jiital musalameen njagañaa ak benn ak yëpp autorisation ñi mu àndal ci Thiaroye Géej waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak Malick Seck mi taxawal daayira bi sëñ Malick ak Masata ak ma xari seen ak Njóogu ñi daane léegi seen kàddu ñu ànd koog ñoom nag ñu fas ko yéene taxawal canti sëñ Abdou Karim Mbàkke Touba Thiaroye Géej borom Makarimal Akhlaq jiite ka soxna Bintu Jaxate ak soxna yi ñu sant nañu yàlla bu baax julli ci yonent bi sant sëñ Touba bi ñu àndeek moom ànd ak waa këram jërë ngeen jëf wasalaam. nag mbokki julliti mbokki taalibe yi woote baa ngi noonu daayira Makarimal Akhlaq Touba Thiaroye Géej ñooy amal bés bu rëy bu ñuy sant sëñ Abdou Karim le 31 décembre fii ci kër sëñ Touba gi kon nag bis baa ngi noonu di ci woo mbokk jullit yëpp di ci mbokk taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim wa inni a'uuzu biha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun asalaatu wasalaamu alayka sayyidina ya waliyallah ya nura masaabi hadratullah barki borom Tuba alayka ya muxtaaru bittiaadi fi kulli saatin ala rashadi walaazimi taqwa wa rum taalluma wala tukashir laa'iban fatandama wasbir ala albalaa'i wa taqaddudi waddum ala shukuuti wa tajalludi in tajtahid fi l-ilmi waqta shiqari tanal maxaasida ka waqtat kibari wala satahtawi laqil masaa ما لم تدم شبرا على الرصايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود الجيلا وناحي كل ما نال الجليل
وثق بما جاء به الرسول ولا تضائب خير من يرشدك ولا كل صاحب يحلكك إذ رب غمر قد خدا نبيلا بصحبة صالح لا تميلا ورب صال خدا سليلا بصحبة أقم قصر جهولا كن متوكلا على الرحمن في كل وقت يا فتى الضيمان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي برم تبا boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. والمصطفى صلى الله عليه